mbokk yi topp seen bi di Gueweul Noble TV ñoo ngi fii ci Daaru Saam ci pàkkub Cheikh Massamba Diop Sam bërëb bi nga xam tey moom la ñu ñëpp miine ngir ñëw wane liggéey bi nga xam ni njabootu borom Daaru Saam ànd nag Cheikh Abdourahim xalifab Cheikh Massamba Diop Sam commencé ko ngir ñu wan mbokki julliti rawatin mbokki taalibe yi rawatin ñi aju kër Cheikh Massamba Diop Sam liggéey bi nan la demee ak nan lañ ci commencé tey ji nag ñu def bi benn reportage bu am solo ci bërëb bu sell bi di Daaru Saam kon xam naa ni dañ leen di wane léegi jàmbaar muy setub Cheikh Massamba Diop Sam di doomi Cheikh Abdourahim ngir kàddu yu soññe yi nga xam te yëkkati na ko ba noppi incha allahu rabbi ñu dil si wat àndaat ak yéen ci li nga xam te mooy léegi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñoo ngi leen delloo nuyu ak siyaar baax baax di rafet lu baax sa jotaay bi am na solo lool te lu nit ñi bàyyi xel la ëtt na site bii mooy lu ñu yàgg bàyyi xel ñi ngi sant baax ci teewaay bi ak jotaay bi li na yëkkati mooy liggéey Sëñ Massamba fu nekk ànd fi liggéey waaye liggéey bi tey bii liggéey Sëñ Massamba la muy yeesalaat jumaa ji yeesalaat barabu Sëñ Massamba ku ne xam ne ab liggéey la de kon nag fu waaye man di nekk di teel bi ñoo ngi la ci woo ci liggéey bi alors nag képp ko wax asadoon la ilaha illallah ñu ngi la woo ci liggéey bi bu kenn xeeb waaye bu kenn yéem lii de lépp lu si waaye jëf bu soobee suñu borom bu la fa yàlla fay da nga xam ni jëf rek am solo kon nag ñoo ngi ci woo mbooleem rek ku bokk ci waa Daaru Saam wala nga yaakaar Sëñ Massamba wala nga soppee Sëñ Massamba wala nga asadoon la ilaha illallah ñu ngi la ciy woo ñëpp bokk góorgóorlu bokk pas-pas bi te góorgóorlu lépp lu si waaye man nga def ko te bañ a xeeb dara waaw. mu mel ni noonu lañ ko waxee woon rek ba léegi ñoo ngi ci liggéey bu am solo liggéey bi ñu nekk mooy liggéey bi nga xam te ni Cheikh Abdourahim Diop ànd na ak njabootu Cheikh Massamba Diop Sam gépp ñu defaraat jumaa jii di jumaay Cheikh Massamba Diop Sam bërëb bii nag muy bërëb bu laab di bërëb bu sell bërëb bii Cheikh Massamba Diop Sam moo ngi ko sancoon ci ndigalul Cheikhul Khadim ci atum 1906 boobu ba léegi ni ko Cheikh Massamba Diop Sam bàyyi woon rek ba léegi ni la ko ak njabootam di taxawee ndax jumaa ji ngeen gis nii ki ko defaroon mooy Serigne Bassirou moom Cheikh Massamba Diop Sam maami Serigne Cheikh Diop sama ménagère moo defaroon jumaa ji ba léegi mboolem doom joo xam ne jaar nga fi rek ba ci Cheikh Abdou Samad Serigne Mourtala Cheikh Abdoul Wahab ñëpp ku nekk jël nga saw ñàkk def ci ngir yeesal ko tey jii nag sumb bi nag Cheikh Abdourahim Diop xalifab Cheikh Massamba Diop Sam sumb ko ñu ngi ñaan yàlla saabaram yi yàggal ko fi ba mu wér ba mu fekk lépp ba mu fekk ay defar mu mel ni nag defar bu am solo la comme ni ñu ko waxee woon tey jii nag Gueweul Noble TV daa jug ngir ñëw ci dëkkam ci bërëb bii ngeen gis fi laa gënee jamono bërëb bii fi laa jàngee bërëb boobu laab la sama maam bàyyi fay àndoon ak Cheikh Massamba Diop Sam mu mel comme ni mu leen ko waxee woon xam naa ni suba insha allahu rabbi dinaa gën a indi leen gën leen yaatalal li nga xam tey mooy keneen liggéey bi mu mel ni tey da doon ñëwoon ngir wan leen tuuti kon képp ko xam ne ba nga ci dugal sa àddiya mën ngaa jël numéro